nga doxle au développement durable. premier ministre bu Sénégal xool ci biir bët Jean-Luc Mélenchon moom mi nga xam ni dafay taxawu góor jigéen ñi pour wax leen ni Sénégal dañu am suñu aada ak suñu cosaan. Ici au Sénégal on dit biiru góor jigéen li mu am ci Sénégal moo tax nit ñi di wax turu góor jigéen waaye am na li nga xam ne noonu la ñu nekk di doxalee ak ñoom loolu nag du ñu nangu kenn jóge fu mu jógee ñëw bëgg ñu imposer ngir ñu daganal góor jigéen ci suñu réew. légalisation de ce phénomène. Ousmane Sonko di yokk di xamle ni nguur bu bees bi du benn institution financière wala bokk jóge bitim réew moo koy wax ni muy doxalee. Je puis vous assurer que amul kenn wala benn jumtuwaay bi nga xam ne seq nañ ak ñoom ñi nga xam ne dañ ñuy digtal ban politique la ñuy doxalee fii ci Sénégal loolu duñ ko nangu. moom sax muy ñaawlu base militaire France yi yu am ci Sénégal. on peut avoir des accords mën nañu am ay accord ci wàllum kaaraange waaye mënuñoo nangu foo dem ci Dakar nga gis fa ay base militaire loolu mënul ne. Jean-Luc Mélenchon moom it jàpp na ni diggante Afrique ak Europe faw ñu xoolaat ko li ni mel sax a tax muy ñaax africain yi ngir ñu am fulla ci seen bopp. adduna yëpp ngi leen di xool am ngeen responsabilité bi donc bàyyi leen ci xel. Ousmane Sonko nag xamle ni ci élection présidentielle yi ñu war a amal France Jean-Luc Mélenchon moom lay jàppal tànk. moom nag nee na immigration clandestine bi doon na loo xamante ne nii nag ni ñu yore woon alali réew mi te mu ñaaw moom moo ko waral moo tax nag dara nekku fi lu mën a téye ndaw ñi ba tax ñuy dem mi ngi sàkku ci ñoom nag ñu toog te muñ tuuti nde am na lool léegi mu tàmbalee génn fii mu ne nii nga xam ne ñoom yéeg nañ ci nguur gi Ousmane Sonko ñu déglu kook Abdourahmane Diallo. La problématique de l'immigration que nous ne voulons pas, dont nous ne voulons pas, que nous ne souhaitons pas. Nous dénonçons ce phénomène. damay wax ci mbirum immigration bi nga xamante ni ñun bëgguñ ko lu ñu bañ la ndaxte nag boo xoolee suñu ndaw yi nga xamante ni ñoom ñoo gën a am xel wala ñoo gën a intelligent ñoom ñoo fay dem njëriñoo leen léeg-léeg ñu dugg ci géej gi faatu ci mal gouvernance ak it ñàkk moo tax ñuy dem moo tax nag ñuy dem ci géej gi moo xam ñu koy tuddee immigration clandestine ak yooyu loolu lu ñu métti la dama la koy wax fii tey ndaxte nag loolu boo xoolee sax lu muy indil askan wu Afrique bariwul ndaxte tugal sax léegi dara amatu fa moo ne de immigration li nga xamante ni lu normal la yàgg naa am français dina dem Angleterre anglais dem feneen ak feneen kon nag lu yàgg la lu ñu fi fekk la li ko waral nag mooy ñu bari fu ñu nekk comme ni ma ko waxee sànq du ñu nekk du ñu am lu leen neex wala ñu dem liggéeyi yóbbuwaat seen réew loolu nag damay toog fii wax tey askan wi ndaw ñi surtout que nañ toog ndaxte nag solution bi nekkul ci géej gi solution bi nekkul dem tugal nañ fi toog liggéey tekki fi lépp a ngi fi ndaxte nag ñu nekk France toog foofu ba France mel ni mu mel wala feneen ak feneen ñun tamit mun nañ toog Afrique liggéey ko ba duñu ñee kenn ndaxte nag développement ñun rek ñoo ko mën a defal suñu bopp ñun nag suñu challenge fii la ci Afrique. Et obtenir plus que mieux. Notre challenge se trouve ici en Afrique.